asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di kontaan si yéen di kontaan si seen message si appel yi si encouragement yi ak si témoignage yi itam ndax comme ni ma koy faral di waxee rek nga def dara nit ñi gis ko kontaan si gis si seen bopp loolu dañ ciy sant yàlla di wax alhamdulilah macha allah. nañ àndandoo ñun ñëpp ñu sant yàlla te xam ne mbir mi du ñun yàlla suñu borom la yàlla su ne na am dina am su ne du am du am kon lu fi waay def rek mu sotti rek na sant yàlla ba pare dëgg la man laa askuru naas laa askuru laa loolu dëgg la waaye nag nañ sant yàlla rek bu baax a baax te xam ne ñun lu ñuy def nii moom la neex dégg nga lépp si moom la. alhamdulilah macha allah yal na yàlla defal leen jàmm defal leen salaam comme li ma leen waxante woon ak yéen yëpp respecté naa ko def naa ko jox naa leen ay secret yoo xam ne si wàllu rataxal diggante la neexal diggante tey nag incha allah ma fas yéene ñëwal yéen si seen mbiri àddina ubbeekaay ñi nga xam ne dañoo tëju mënuñoo am dara ñi nga xamante ni sax ñu ngi liggéey mais seen am bi xamuñ fan la leen jaar incha allah tey dinañ ñëw si ñoom. ma taxaw tuuti rek si xorom si ngeen di gis xorom si dama bëgg ngeen koy sangoo jël leen xorom rek ngeen def si ndox mi ngeen kii ko ba mu teey yaa ngi dégg ba ndox mi teey noonu nga ñaan si sa soxla si lu dem si wàllu setal sa yaram nga sangoo ko xorom moom dafa baax torop soo bëggee setal sa yaram waaw jëlal ndox mi rek nga teg ko jël xorom si def si biir dégg nga ba mu saf sàpp su ko defee nga sangoo ko incha allah. soo ko mënee def bët bi set baax na xorom moom lu am solo la lool secret tey bi nag incha allah mu ngi jëm si wàllu ubbeeku bu soobee yàlla yonent bi ngeen déglu moom bu baax a baax secret bi ma leen bëgg a jox nii ku góorgóorlu incha allahu rabbi fexe ba def ko bu soobee yàlla yonent bi da nga ubbeeku lool fekkee ne da ngay liggéey sa liggéey dana dox bu dee da ngay jàng ak loo mënti yëngatu daal incha allahu rabbi xaalis moom dana la feeñu bu soobee yàlla waaw sa lépp dana dox bu soobee yàlla incha allah. te ku ko def incha allah rabi dana gis li ma ko wax secret bu am solo la lool sax incha allah waaw kon maa ngi dem directement expliquer leen ko gannaaw loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di partager vidéo yi rek ñëpp mën see jot dégg nga ngeen partager xam-xam itam di aimer vidéo yi di def seen question si commentaire yi da ngeen bëgg yëpp ngeen ma koy wax bu ko defee ma mën si di si ñëw incha allah waaw secret baa ngi nii li nga gis ni lii ngay bind mooy li suratu Quraysh da ngay bind maanaam li illaafi dina ñëw si kaw gis nga li illaafi ngay bind 100 fois nga bind Quraysh 100 fois nga bind illaafihim 100 fois mooy téeméer rixrata nga bind ko téeméer dégg nga chitaa i nga bind ko téeméer wa shayfi nga bind ko téeméer fa yaabudu nga bind ko téeméer rabbi haza nga bind ko téeméer bayti nga bind ko téeméer allazi nga bind ko téeméer at'amahum nga bind ko téeméer min juu'in nga bind ko téeméer dégg nga wa amanahum téeméer min xawf téeméer nga bind carré bii ngay gis carré bii ngay bind nii moom ngay bind carré bi ngay gis moom ngay bind benn yoon ngay bind carré bi soo paree nga teg ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman case bu vide bi ngay gis noonu mooy foofu noonu nga xam ne dafa am espace si digg bi da ngay bind somme bi la neex soo mën bind somme nga bind li nga bëgg maanaam nga bind am wàllu dunya maanaam nga pour nga am alal ju bari al fulus nga bind xaalis bu bari daal fekkee ne loo nga bëgg bu dee da ngaa bëgg benn somme nag nga raisonnable si somme bi maanaam mu yenu maanaa nga bind somme boo xam ne yow leer na lii boo ko bindee nekk na lu jaadu loo mën a am nga bind ko fa waaye nag gannaaw loolu da leen jug nag di liggéey ndax gis dara rek def ko na xaaral ma def ko dem te di nelaw moom xaalis moom du jógee si kaw asamaan si mukk di daanu dégg nga doomi aadama day yëngatu te nga yëngatu nag si lu baax yëngatul rek waaw yëngatul rek lépp loo gis daal jógal nga dem yëngatu si te nga bañ a toog yaafus incha allahu taala yàlla dina leen defal tawféex secret bu am solo la mi nga noonu dinaa si ñëwaat gën leen koo leeralal waaye maa ngi ñëw si xorom polle bi yi ngeen di gis nii moom itam beneen mbir la boo xam ne daan la ko expliquer da ngeen koy defee moom mii xorom polle bu mokk bi ngay ut xorom polle bu mokk bi moom ngay ut ak xorom polle bu dijj bi mooy doom bi noonu bu mokk bi naa leen waxal ni ngeen koy defee moom dafay ànd ak xorom ak lem xorom ak lem
xorom pole xorom ak lem waaye bu dijj mi nii dañ si ut 41 ngeen def ko si butéel dégg nga def ko si butéel su ko defee mooy butéelu kii Evian yi rek nga def ko sa frigo wala foo xamante ni da nga fa mën a teg di si naan chaque jour nga si naan chaque jour nga si naan dégg ngeen incha allah danaa ñëwoon si yéen da ngeen ut xorom pole bu mokk bii ngeen ut si lu bëree bëri xorom pole bu mokk bi ngeen ut li ngeen di gis nii muy xorom mun naa nekk xorom bu sew bi mun naa nekk xorom tamit bu dijj bi waaye boo si mënta am rek baax na ndaxte xorom bii ngay boole ak xorom pole bi lem bi dina ñëw da ngeen gis seen écran bi muy lem bi itam da ci bokk loolu sangatu guddi la moom tam day complété sangat bi mu leen mujjee wax sànq nii léegi mooy illaa fi xorosin boobu na ma la doon expliqué day ànd ak moom waaye moom lii guddi rek nga koy sangoo guddi rek balaa ngay tëdd bàyyi ba sa yaram woowu nga dem tëdd nelaw moom bët bi sax nga koy def boo commencé moom bu ko arrêté lem baa ngi nii su ko defee da ngay ut xorom polle bu mokk nga dëbb ko ba mu mokk nga lay ko ba mu nekk sunguf nga ut xorom ut lem pire ngay ut nag lem bu pire ngay ut bu ut lem boo xam ne si nii dañ ko rax su ko defee incha allah nga boole la ñum ñett xorom polle ak lem su ko defee guddi gu jot balaa ngay dem tëdd ji da ngay jël si xorom polle bi nga comp si nga def jël xorom bi def jël lem bi def nga yëngal ko ba mu teey nga koy sangoo bët bu set nga koy sangoo chaque jour incha allah dégg ngeen voilà kon nag mbir mi ñëwaat na muy lii ma leen di wax nii dama leen koy gën a leeralal fu mu gën a leer seen nopp li saarul illaa fi xorosin illaa fi min rihlati sitaa'i wa sayf ya'udu rabbaal bayt allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin waaye nag moom par araf bu ne da nga koy bind téeméer yoon li illaa fi bind ko téeméer xorosin bind ko téeméer illaa fihim téeméer rihlata téeméer sitaa'i téeméer wa sayfi téeméer fa yabudu téeméer rabbi haza téeméer bayti téeméer allazi téeméer at'amahum téeméer min juu'in téeméer wa amanahum téeméer min xawfi téeméer nga bind carré bii nii benn yoon ak chiffre yi ñu si def yëpp ngeen bàyyi ko xel ngeen bañ a jum si chiffre yi soo paree nga bind somme bi nga bëgg foofu mën nga ko bind si arabe mën nga ko bind si français mën nga ko bind si lu ne bu la neexee itam bindaale sa tur si kaw dégg nga su boobaa carré bii day gën a yaatu nag waaw ngeen bàyyi ko xel yomb na lool lii nekkul lu jafe boo bindee sourate Quraysh li illaa fi Quraysh illaa fihim rihlati sitaa'i wa sayf ya'udu rabbaal bayti allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin comme ni ngeen ko gisee nii rek waaye xam nga moom bu ngeen ko bindee ba pare gis ngeen ne araf yi dama ko teqale araf bu ne waxuma nga bindee ko nii dem bind saa yi seen diggante déedéet araf bu ne da nga koy bind téeméeri yoon ak carré bi su ko defee nag nga def ko si ndab di ko sangoo chaque jour soo mënee di wirde sourate Quraysh li illaa fi Qurayshin téeméer chaque jour tam baax na waaw xorom saa ngi nii ni ma leen ko waxee woon xorom moom da leen ko saxaw même boo xamee ne sax sanguwoo sax defoo dara sangoo ay gàllaaj wala sangoo loo xam ne daf lay aar sàmm la del sangoo xorom si secret yi ma la doon jox naa leen pour affaire ngeen raxas seen yaram xorom day setal sa yaram waaw ginnaaw loolu nag càngat bi mu leen mujjee wax sànq nii leer na mooy dama ne la da nga ut xorom bu mokk dégg nga ut xorom pole bii nii nga xam ne day mokk bu ut lem dégg nga su ko defee loolu moom da nga koy def sa ndabu càngat jëlal xorom pole bi nga def ko si benn bool bu ndaw wala benn kaas nga ut xorom si def ko fenn ut lem bi def ko si benn butéel mu nekk sa sangatu bopp chaque jour balaa nga tëdd rek def ko sa emploi du temps chaque jour balaa nga tëdd demal nga defar ko utal leket nag leket moo si gën xorom pole bi lay doon xorom ak lem bii ngeen di gis ak lem bii dégg nga boole leen yëngal ko ba mu teey nga ñaan si am nga sangoo ko di ko def chaque jour bañ koo tëbal incha allahu rabbi lii képp ku ko def ba soobee yàlla yonent bi da nga gis tawféex da nga gis ubbeekaay sa bopp da nga gis avancement si sa bopp dégg nga te ngeen ni saxoon jàpp di julli dégg ngeen waaw xam naa ne am na ay temps joxewoon naa fi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar
am na ñoo xam ne kontaan nañ si lool ñu ngi may yónnee message ma si gërëm kon boobu itam dee leen ko si boole subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 666 fois da leen ko def. waaw kon nag tey affaire bi la leen indil mi ngi nii li laa fi xoolee seen bi mi ngi noonu ngeen teqale araf yi araf bu nekk nga bind ko téeméer ba mu jeex teg si carré bi bind sa tur ak sa sant bind li nga bëgg comme xam som bi nga bëgg di jël lii di ko sangoo di wirde li ilaa fi xurasin illaa fi rihrata sitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf mu jeex lii kese la maa leen di ñaanal di sàkku ngeen ñaanal ma itam yàlla defal leen jàmm defal ñu jàmm yokkuñu bañ yëg ko si zaahir ak si baatin mais ñu gudd fan ak wér mi defal ko suñu njaboot jubale ñoog suñu ay soxna jubale ñoog yéen jigéen ñi yàlla jubal leen seen jëkkër ñëpp daal juboo nekk benn incha allah kon maa ngi yem fii di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.